Tapha Tine ngeen gis noonu perkal bu weex la doon sango ay waay lii daw na yaram ay san waaw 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 perkal bu weex waaw waaw mu ngi koy signalé Boy Niang Tapha Tine mi ngi nii waaw waaw mi ngi delluwaat ci sumbukaayam ndeysaan ay bii combat bi ci Pape Thialis la dimanche 19 décembre 2021 ndeysaan lii daw na yaram Tapha Tine ngi nii waaw waaw Tapha Tine ma ngay génne ay sarax mu ndox ay saraxu mbiskit la ndeysaan mu ngi génne ay saraxu mbiskit di ko saraxe ak ay guro waaw waaw mu ngi génne ay sarax champion mu ngi génne ay sarax pardon mu ngi génne ay sarax di ko sànni waaw waaw mi ngi génne ay saraxu guro ak mbiskit di ko sànni saraxu guro la ak mbiskit ak tàngal waaw waaw jox na ko sama mbokk journaliste yi waaw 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 Tapha Tine mi ngi saraxe waaw waaw sarax yi jeex na loolu lépp ay tegtal la
léegi sama séeréer yi dégg nga loolu nag laa lay wax léegi nag téeméer yi laa nekk si géew bi muy diggante diggante Alioune Sarr ak Alioune Sarr Junior léegi nag dañu bëgg a wàcce
ñoo ko fi indi.
waaye